mbay ah fii mbay mu réew a kumba sonaloo say mbokk de solo son rek sonal sa jëkkër billaay maa ban jéeg boo xamante ne jéegu kanaara nga salte bay bëgg a de xoolal ma ci buntu këram gi ni mel ah boo génnee ci biti di ci kër yi sa kër ku fa ñëw jéppi la ndax salte li ngay fumiste yëpp kan man rambaaj bi yow sax waxuma lool yow man ngay fenal dépense bi yow war ngaa wax ne dañ may jox 15 000 di jox ci 10 000 man maa wax loolu duma sam moromaa te su may wax dama bëgg nga noppi waane sa kanam gu ruqe gi di nga xam ne man ak yow la yow looy sax ni daal la sa lox ma xool yow laay waxal da nga mënu tàllal li ngay raas ni ci sama kaw kii la ah dangaa fen ba ñu yokkal ko di ko jox 15 000 bàyyi affaire fen bi xam nga man kilifa laa tamit xale yaa nga dëkk ba xay mbar te mën kan nañu dégg fen bi kan moo fi kilifa ci sama kanam yow laay waxal teel sa lii jox nañ ko 15 000 mais yow ci kàttanu yàlla luñ la joxoon dinañ ko wàññi di nga xam ne maak yow la dootoo fi nekk tey ngay mujjee wax di ngay baadoo la kàppaa ñoori waa di nga xam ne duñ mosuma yem maak moom waaye man damaa wax dara waaye waxuma dara laa waxul moom it waxoon naa ko moom it bu mu ko taawi léegi indil na ma problème taawi na ko nag léegi kii billaahi maa ko jéppi xool ko bale bi nga xam ne barki démb lañ ñu ko jëndaloo ñun ñaar mu jàpp ko dammate ko ni mel ni jeegu kaña rek billaahi li ma naqari ci kër gi neexuma fuyloo ma la man Fataga fuyloo ma la lu xew kuy xulool lu xew ma romb ko léegi ci mbedd mi mu di ma xas lu ne mu wax ma ko man patron mën naa taxaw mu wax ma lu ne ma muñ ko ndax saa moroomu góor la maa ko mag fuuf bis ma mayut naa ko dóoru rëkk de kii na wattu boppam du ma moroomam waru maa mën a taxaw tasanteeg moom ci mbedd mi mu di ma menacé pour lan mu may menacé yow bu la menacé te du ko appliqué bu mu la sax gis nga kii lu mu lay wax suba ba ngoon bu mu la métti ndax man li ma koy def ci biir kër gi rek doy na nattax jëm woor ba moom nga téye ko naa ko da ngay fen rek da ngay fen rek nga ba ko rek ba koog man kii maay lijjanti ay mbiram bul dugg ci domaine boobu parce que tamit lii lépp tamit waxoon naa la ko waxoon naa la bul ko taawi waaw waxoon naa la ko léegi nag jot na ci patron démb dar la ma def mbéj sama ngaam yëpp fu ma ni mi ngi metti vraiment damaa sonn nag vraiment yow man yow dama laa bëggal sama bopp waaw su ma la joxee benn affaire da nga koo war a téye del téye œuvre bi waaw dagg xanaa xamoon ne œuvre bi mënuma koo téye il faut que ma taawi ko def ko cassette mu siiw ci àdduna bépp œuvre kenn du ko gàdde mën naa yem ci ñun waa jeex na dinaa ko def seet mën naa yem ci ñun ñaar amul problème dama koy def seet wala yow bëggoo ma di la jox déggoo kenn dootu ko déggati borom dëj bi mën naa jooy dëjam am noppi rek lii lan la waate na torop kii dépasse suba bi la patron moom moo la ko jox xaaral ma xool ndaa mot na 15 000 francs yoree du mun a torop asumba yoree du mun a torop bu ko baax na ci laax bu tàng nii la yow daal xoolal wuy ma bu la dara met yow fi nga wéeru foofooy wéeru kaay waaw léegi nag lépp ginnaaw yàlla yonent bi à cause de man waaw muñal rek gis nga dàgg àdduna ku ci nekk da ngay muñ te ku muñ ku nekk di nga mës a muñ muñal rek yow nee naa la fi nga wéeru foofooy wéeru waaye fi nga jàpp foofoo dëgër ah xoolal wuy ma xool Mariam nag am yaay borom damaa bëgg nga jënd ci karité ñaari junni waaw parce que dóoriñ la dóor keroog metti na trop ndeysaan may daal vraiment ki la tuddee may daal naxu la daal dégg ko da ngay mayee rek mooy li ma la waxoon da ngay mayee rek ak xool dawal na balaa àllaaji la yow moom kii yow dama ni kii su meloon ni yow kër gii dinaa fi yàgg te léegi rek laa doon waxtaan ak soxna si xaymar ni ko incha allah ci kàtt ni yàlla maa xam dara mën naa dugg ma yónnee la ko waaye comme que dara dugg na leneen mën naa duggaat lépp déggoo li man nee naa la dee ma xoolal di ma déglul di ma nettali dëgg la bu ko defee lépp lu ma yor yéene naa la ko waaye man bañu ma loolu mais dama ni œuvre bi ñu di ko gàttal rek dafa am beneen œuvre boo xam ne sax war naa la koo jox waaye man œuvre la fi œuvre lu mu doon xanaa da koo yokkalati oui Alaaji mi moom kii defe ngeen ne nit la yéen xanaa kay da nga naan ndax daa yokkal keneen kan la yokkal man kay waxatuma waxi kii waxi keneen laay wax Alaaji kan la yokkal dàgga may yow itam patron dafa takk beneen soxna Tamba ku takk dàgga kan moo takk ku takk laa la wax ku takk dàgga dama ne ku takk laa la kan moo takk patron dafa takk beneen soxna Tamba numéro téléphone bi 341 la 56 ki la takk moom moo takk keneen Tamba chaque jour daf may woo ba ma dikk di ma jox xaalis man maa koy yóbbul xaalis ba ci dëkk ba man maa koy Alaaji moo takk beneen jabar
kàttanu yàlla ak mbaaxam œuvre bi na gàtt rek ma lay jox yaa may dégg nañ ko gàttal rek ah te nga wàññi mbéj yi parce que tamit mënu ma ñu may mbéj ci magasin bi may ñëw ci kër gi ñu di ma mbéj. say xare la sa boo ci juree doom war nañu la say dafa metti waaye buñ ko mënee nan góorgóorlu say njaboot réunion guddi yi nga may wax sappi na ma garam place yi nga fii dem sappi na ma sañse bi ma jàppoo te doo ko gis